président Macky Sall sa liggéey rafet na jik nga Sénégal gis nañu li nga def ci koom-koom bi gis nañu li nga liggéey ci infrastructure gis nañu li nga liggéey ci wàllu santé gis nañu ni nga amee yërmande ci couche vulnérable de la population di leen jàppale ñu ne ko liggéey bi nga def yépp dañoo bëgg nag nga continuer sa liggéey mu am ñeneen ñu jóg ne bëgguñu nga def troisième mandat président Macky Sall nag ne politique la ñu nekk politique nag terrain la politique mobilisation la politique représentativité la politique ay nit la majorité des Sénégalais suñu taxawee takku ne président Macky Sall dañoo bëgg nga continuer dinañu mobiliser woteel la 2024 nga nekk candidat nekkaat président de la République président day nekkaat candidat te nekkaat président de la République jaay carte bi njariñ li mooy suñu jaayee 2 millions de cartes dinañu ne 2 millions de Sénégalais bëgg nañu président Macky Sall nekkaat candidat 2 millions de Sénégalais nag suñu taxawee ne président bëgg nañu nga nekk candidat loolu kenn mënu ci dara ndaxte c'est la majorité qui décide moo tax du ñu wax ay waxu yoon ay waxu mën na ko mënu ko est-ce que la constitution est claire loolu conseil constitutionnel moo ciy wax donc ñun loolu du suñu wax ñun suñu wax politique la politique nag mooy nekk ci terrain bi politique mooy jaay suñu candidat politique mooy wane li nga xamante ni Macky Sall liggéey na ko fi depuis 2012 politique mooy wane ne am na bilan. yokkute courant ak carburant bi nag ñoo ngi koy séentu fii si mim réew Sénégal waaye loolee nag ñi nga xam ne waaye gouvernement wu Sénégal nag ñoom xalaatuñ ko benn yoon te nanguwuñ ko benn yoon. yokkute yooyee nag ñuy séentu lenn waral ko mooy ñi nga xam ne mooy Fonds monétaire international ñoo nar a banque seen yoxo ginnaaw ba ñuy jàppale Sénégal si ay subventions yoo xam ne dafa nar a dugg si courant bi ak carburant bi. ginnaaw bu ñu yónnee ab bataaxal ñi nga xam ne mooy gouvernement Sénégal si weeru 19 mai ak si 17 novembre 2022 ñoom kat ñoo ngi xam ne gouvernement Sénégal dafa war a yëngatu ginnaaw balaa ñoo banque seen loxo ñi nga xam ne mooy gouvernement Sénégal. am nañ accord ak ñi nga xam ne mooy Fonds monétaire international fii ba le 10 janvier 2023 pour mën a xool lu ñuy régler situation boobee ne nga xam ne Sénégal mu ngi si nar a dem te yaakaar dal na fii ak le 10 janvier ba problème boobee dañ ko régler benn coow réglé nañ ko mooy coow nga xam ne appel d'offres yi nga xam ne marché public yi tamit ñu ngi koy séntu loolee nag ñooñu dañ ci mën a jot bu baax a baax ñi nga xam ne mooy waa Yewwi Askan Wi nekk si l'opposition bi bindoon ab lettre teg ko si table préfet de Dakar loolee nag pour amal ab manifestation tey fële sa place de l'Obélisque loolee nag kii di préfet de Dakar gàntal na leen ko ginnaaw ba mu lay xamalee ne ay travaux day am foofu maanaam travaux yi nga xam ne jëm ci préparation 4 avril bi ak travaux yi nga xam ne mooy bus rapide transit mooy BRT bi fa lay jaar yooyu yëpp nag moo tax kii di préfet de Dakar gàntal leen loolu waaye waa Yewwi Askan Wi bañ leen loolee te di xam ne nag lépp politique rek moo ko waral bañ leen bañalee seen mobilisation bu ñaroon amal fële sa place de l'Obélisque ñu koy woowee léegi place de la nation waaye nag waa Yewwi Askan Wi nag dàquñu benn yoon amal yeneen yëngu-yëngal ci biir réew bi ak ci biti te di xam ne nag lépp loo xam ne politique la rek ñoom dañ ci taxaw xeex ci xar seen tànk tubéy waaye Yewwi Askan Wi seen manifestation bu ñu doon amal tey dara waralu ko mooy maanaam rapport Cour des comptes bi ak xiif nga xam ne nemmeeku nañ ko ci dëkk bi ak ay mbir yoo xam ne mu ngi yokk te taw a taxaw loolee yëpp bu ñu ko boolee looloo taxoon waaye Yewwi Askan Wi di xam ne looloo taxoon ñu nar a amal seen manifestation bi tey fee sa place de l'Obélisque. ki ñu teg loxo journaliste d'investigation bi di Pape Alé Niang mu ngi wëy di indi coow ci mim réew waaye nag bu gën a fës jamono ji mooy juge bi mu ngi xam ne instruction bi jeex na mu ngi koy xamal ñi nga xam ne ñooy avocat wu Pape Alé Niang muy maître Ciré Clédor Ly ak maître Moussa Sarr juge d'instruction bi nag ginnaaw ba mu defaree dossier bii nga xam ne moom la Pape Alé Niang war a jàkkaarloo ak juge bi moom nag jox na ko ñi nga xam ne ñooy layal Pape Alé Niang fii ak ñetti bés nag ñii nga xam ne ñooy avocat Pape Alé Niang yi nag war nañ ko jàngat balaa juge bi di ko jël di ko jox procureur de la république nga xam ne moo war a wéyal liggéey yi xibaar boobee nag ki nga xam ne mooy maître Ciré Clédor Ly nekk avocat si Pape Alé Niang kii di maître Ciré Clédor Ly mu ngi xam ne nag kat fii ak 15 jours juge bi mën na jël ndogal ordonnance de renvoi en correctionnel wala mu xool ni muy libéré Pape Alé Niang pour liberté provisoire ndax kii xam ne loolu mooy Ciré Clédor Ly mu ngi xam ne kat Pape Alé Niang li ñu koy toppee yëpp dara taxu see dëgër
ndax dëgëraay boobu mu war a am amu ko. magistrat bii yor dossier bi nag mën na xool nu muy téye bu ko neexee mu téye Pape Alé Niang ba fii nga xam ne day war a jàkkaarloo juge bi wala mu libéré ko jox ko liberté provisoire Pape Alé Niang dellu si njabootam. loolu nag nga xam ne nag mooy avocat Pape Alé Niang yi ba léegi ñoo koy xamle muy xamle nag kat bu ñu xoolee état de santé Pape Alé Niang mën na am liberté provisoire ndax yaramam dafa sutante loolee nag avocat bi moo koy xamle ba léegi ne Pape Alé Niang comme wérul rek juge bi mën na ko jox liberté provisoire ba bés mu war a ñëw jàkkaarloog juge bi fële sa tribunal. Pape Alé Niang mi nekk si biir cellule am nag mu ngi xam ne kat day woy di amal grève de la faim di xiifal ak di bañ a jël traitement yi nga xam ne médecin am ñoo ngi ko koy jox loolu yëpp nag si xeexam la bokk pour wane ne jàpp gi ñu ko jàpp d'accord si benn yoon ndax yoon dakaa jaay doole. li gën a jaaxal état de santé Pape Alé Niang nag njabootam ñoo ngi koy xamle ne Pape Alé Niang dafa nekk nit koo xam ne yaramam dafa sutante ba jamono jii ñuy wax. ki nga xam ne dañoo faat bakkanam mu nekk doom ci Sénégal ak ci France moomee nag bañ ko faatee nag ba léegi enquête yi nga xam ne gendarmerie mu ngi koy wëyal tax na ñu teg loxo ñaari doomi aadama ñi nga xam ne njort nañ ñoom ñoo ko rey waaye teg loxo googee ba yoon dafay liggéey mu ngi xam ne nag ñooñu nuñ def ba faat kii nga xam ne mooy doomu Sénégal ak France gis nañ ne kat dañoo jëloon ab morceau dëpp ko ci boppam takk loxo yi def ko jëf ju ñaaw joojee mooy jël bakkanam. loolee nag nga xam ne mooy gendarmerie seen bataaxal gi ñu tas jébbal ko taskatu xibaar yépp ni ki démb ñaan ñooñee def jëf joojee ba enquête gi jeexee nag gendarmerie da leen woy jox leen ñi nga xam ne mooy justice pour yoon def liggéeyam seen kaw. ki nga xam ne dañ kaa rey nag ab jigéen la mu ngi dëkk fële sa Somone quartier bu ñuy wax Algeret nekk ci département Mbour.